أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ci dellu siwaat ak yéen ci tafsir suratul fatiha. ñu ngi yemoon nag ci maliki yawmiddin. moo di ne wone woon nañ ca tàmbali maaja cant ci boppam mooy lan, alhamdu googu mooy lan, yaatal ko. alhamdu googu kan la ñeel, ñu ne kenn rek la ñeelul keneen, mooy allah moomu mooy kan. ñu indi nag ñeenti melokaan ci moom. melokaan yooyu yëpp dafay tekki ne moom moo yeyoo cant. yeyoo na ko ci jëmmam ja mooy allah, waaye yeyoo na ko tamit ci ay melokaanam. ñaari façon yeyoo yëpp yeyoo na ko ci. melokaanam yooyu nag la ci jiitu mooy moom rabb la. dafay améliorer nit ki, di ko yokk, di ko yéege. yamul rek ci bind ko bàyyi ko fi, waaye daf ko bind ba pare nag fa mu tàmbalee ak laata muy ñëw ak fa mu jaar ak fa mu nekkoon ca biiru yaayam ak ni mu génnee ak ni mu màggee, noonu yëpp noonu la ko toppee. naka noonu la ko toppee ci biiram, jikkoom yi, xalaatam yeeg xel meeg yëpp mu koy saytu, di ko màggal, di ko rafetal, di ko nàngam. yooyu yëpp mu koy def. kooku mooy tarbiya bi. tarbiya waxoon na ne ñu jële la ci zéro yóbbu la ca kaw. lañ wax alkamalul mumkin. waaw kamalul mutlaq moom yàlla rek moom moo ko jagoo. rabb boobu nag yemul ci rabbu diw nit rek wala jinne rek wala nangam, déedéet al alamin, maanaam lépp loo xam ne aalam la rek. te nit ci boppam, nit jëmmi boppam aalam la. sufiyanke sax dañ ci xuus ba wax ne duñu wax nit aalam la, waaye dañ naan nit ku nekk rek aalam nga yow. waaw maanaam ñuy wax aalamul nabaat, aalamul insaan, aalamul jinn, aalamul nangam, yooyu yëpp ay adduna la yu bari. adduna yooyu yëpp nag jàppal ne bu ci nekk la ñuy bari ñoom ku ca nekk yàlla daf lay tarbiya, daf lay saytu, daf lay yar, daf lay teg ci yoon, daf lay toppatoo, yooyu yëpp daf la koy def. yemul ci rek rabbu moo la moom, mais rabbu moo lay yar ak di la toppatoo. kooku nag toppatoo gi yëpp nag du ko def ci fitna ak dóore ak di rayaateeka kii, déedéet daf koy def ci yërmande. moo tax mu indi arrahman arrahim. ñaar yooyu yëpp yërmande lay firi, waaye bu nekk tëggin wa am na lu mu wone. waaye yëpp yërmande gu fees dell rek la te sax dàkk. kooku nag ni mu amee yërmande nag kenn du ci sukkandiku ba ne yërmandeem ji kon léegi jaratul ngay préparer dara. nekkal ci xéewal yeeg yi neex bakkan yëpp nekk ca rek, te bañ a faale moom jaamoom gi nga ko war a jaamu te mu yayoo ko, nga daat koy sànni fële. ndax kooku kat yemul ci am yërmande kese waaye am yërmande ga sax moo tax mu indi doon maliki yawmi diin, doon borom bis penc. te bu ne laa mooy borom bis penc, kon yow da nga fexe noo ko jaamu, te jaamu googu sa yërmande la. moo tax maanaam jëmmi boo ko defee dinaa la duma, du jaagee soxor moo tax. loola mooy mën a permettre nit ñu bare ñu def ko, te def googu ñu koy def dafay indi yërmande ci seen kaw. kooku mooy maliki yawmi diin. yii yëpp ay jikko la yu aju ci moom. léegi nag nit ki su matalee, maanaam aji cant gi su matalee ak cantam ci borom bi subhanahu wa taala, dafa war a jóge ci loolu nag. maanaam cant gi boo xamee ne kii moo ko yayoo, kii mooy diw, mooy nangam wax yàlla mooy kan, ak yan melo moo ne ci moom, ak lan la saxoo ci yërmande ak jéggal jaam ñi, ak di leen saytu, ak di leen tërbiya, ak di leen màggal, ak teg leen fu mu tegul benn mindaafanam. wala qad karramna bani aadam. yooyu yëpp nag su ko nit ki xamee ba wax ko, te loolu lépp mi ngi génnee ci biir Fatiha, kon nit ki war naa soobu nag ci jublu yàlla moomu kese, ngir jël léppam jox ko yàlla subhanahu wa taala. waxuñ mu jóge ci
tagg googu mu doon tagg yàlla waaye daf caa war a jóge pour wax ko moom yàlla moom doomi aadama ji ban décision la war a jël digganteem ak borom bu mel nii loolu moom moo tolloo ak àq yàlla ci jaam bi mooy mu wéetal ak jaamu mu wéetal ko di ko defal yàlla kese ak di sukkandiku ci moom kese kon wax ji mu nar a wax nag pare na ca tagg ba wax ji waxi tàmbali la waaw waxi tàmbali la lii nag mooy wax ji dëgg-dëgg maanaam jaam bi ci boppam lii la bëggoon a wax si waaye yàlla dafa nekk buur bu màgg boo xam ne deesul ñëw rek tëb rek wax ko dara loolu buuri àdduna yi rek kenn du leen ko def maanaam kenn du ñëw ci buur wala lu mënti doon wala Macky Sall ak yu mel nii nga ñëw rek salaamaaleykum maaleykum salaam na nga def Macky Sall ne la maa ngi fi nga ne ko nangam laa bëgg déedéet waaye am na luñ daan ibbee lu ñu xam moo xam ci arab ci anglais ci làkk bu mënti doon ak société bu nekk ak na muy doxee waaye ubbiteeg yi mel nii moom am na ca ba pare door a wax say soxla door a wax sa soxla loolu arab yi xamoon nañ ko bu yàgg-yàgg mu mel ne nag lii ñu bëgg a dugg nag mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nii mu wëlbatikoo nag wëlbatikoo jóge ci ak fàddu ñëw ci ak teew loolu xëy na ci sufiyanke yi loolu beneen gis-gis lañu ciy am ci wàllu ni nit ki di defee suluk ni nit ki di defee ak sóoboom ci wàllu yàlla ak fa muy yegg ba nga xam ne mooy darajatul wusul ga mën a amee mushahada nag ba mën a wax iyyaka na'budu yooyu yeneeni mbir la wante fii ci sunu làkkin ci làkkinu arab rek dañuy gis ne aji wax ji kiy wax nii dafa mel ne dafa wëlbatiku moom mi ngi doon wax ci bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin sant ñeel na yàlla arrahmaani moom yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ji maliki moom yàlla mi nga xam ne mooy buuru bispen ci kon mi ngi doon wax ci lu ñu tuddee damirul ghaib maanaam ki muy junj dafay mel ne dafay nettali ku fi nekkul waaye nees kiis rek mu wëlbatiku ci li mu doon wax daal ne iyaaka yow xam nga mi ngi doon wax moom yàlla mu wëlbatiku rek daal ne ko yow yàlla iyaaka naabudu léegi mi ngi joxoñ ku mu jàkkaar lool ci arab loolu nag maanaam aspect ki mbir mu rafet la ci wàllum tëgginu wax ci arab moom la borom ñiy jàng ci wàllu balaaxa di tuddee iltifaat mooy wëlbatiku iltifaat loolu buñ ko boo déggee ñu naan iltifaat rek mooy nit ki daf doon wax di joxoñ keneen leneen la doon wax wala muy nettali mel ne la mu doon nettale kam doon wax ca moom kooku dafa ñëw teew mu jàkkaaroog moom janoog moom di wax ak moom diw moom nangam ba ci yàgg nga ne ko yow kon ki ko doon wax moom dafa mel ne da ngaa wëlbatikuwaat mu jàkkaarloog yow ngay wax ak moom loolu la ñuy tuddee iltifaat ci balaaxa loolu moo am fii nag loolu moo am ci waxu yàlla ji daf doon wax arrahmaani arrahimi kooku damir ji huwa rek lay doon huwa moom yàlla arrahmaani mooy borom yërmande ji huwa moom yàlla maliki yawmiddin waaye nag da ngay wëlbatiku rek ne ko iyaaka yow yàlla foofu nag la jaam bi nag kon li mu doon yéeg bi muy wax dafa mel ne moom mi ngi yéeg di gën a xam yàlla di yéeg di gën a xam yàlla dafa am daraja ju muy toll nag dafay am mushahada dafay teewlu comme ku jàkkaarloog yàlla loolu ji nag daraja ju kawe la waaye liñ bëgg a wax mooy fii ñu toll nii fii mooy tàmbali maa waxu doomu aadama ji lim njëkkoon a wax yépp daf doon introduire maanaam daf doon tàmbali wax dafa am lu mu bëgg a egg dañuy wax ne yàlla nag moom nii la ñuy waxee ak moom moo tax saar bi dees na ko tuddee suuratul munaajaat wala suuratu taarifi wala taalimil munaajaat maanaam saar boo xam ne dafay jàngale naka la ñuy waxee yàlla naka la ñuy déeyoontee ak moom saar bi loolu lay jàngale waaw kon loolu mooy nag iltifaat
mooy ki doon wax ci damiru ku fàddu diw moom naa nga ba ci yàgg nga ne ko yow wëlbatiku nga loolu lay tuddee iltifaat loolu nag lu ama am solo la lu rafetal ak wax la lu koy jekkal la moo tax ñu koy ñuy jàng wàllum balaaxa di ko jàngale am na téere yuñ ci bind uniquement di jàng balaaxatu quraan ci iltifaat maanaam alxuraan ci boppam ni muy iltifaate nga gis ne ki doon sant yàlla bi muy sant yàlla ak di tudd ay meloom dafay mel ne moom dafay teewlu yàlla ba yéeg nag te lii moom la ab jullit buy jàng alxuraan ci biir buy jàng faatixa ci biir julleem yéeg-yéeg boobu la war a am mel ne ku fi nekkatul di yéeg jëm ci kaw nga xam ne buy wax alhamdulillahi rabbil alamin maanaam mbir mi daf koy dugg ba muy ñun amoon nañ sunu benn maam ju baax a baax ju yéeme ju ñuy wax sëñ Pape Lamine Wade sëñ Abbas amoon na jàkkaam ji nekk Ndar sëñ Lamine Wade moomu la ko joxoon moom moo fa daan jiite maanaam buy jàng alquran dafay mel ne da ngay xam ne kii dafa am ku muy waxal moom nekkatu fi moom c'est-à-dire am na leneen lu muy waxal wala am na keneen ku muy waxal di dem waaw ndax ni muy waxee dafay mel ne kuy jàkkaarloog nit alhamdulillahi rabbil alamin ndànk nga xam ne kii li muy def mi ngi koy sentir mi ngi koy yëg noonu nag la ab jullit di jàngee alquran di ko sentir noonu moo xam li ngay wax dafa bar wala dafa yeex trop wala dafa digg doomu waaye mbir yi noonu lay demee waaw mbir yi noonu lay demee nga xam ne am na ñoo xam ne buñ la jiitee rek nga xam ne ñi ngi ci biir julli gi moom waaw ñu ngi ci biir julli gi am na benn téere bu ñuy wax ci téere tariqa tijaan téere bu ñuy wax mizabu rahmati rabbaniya waaw téere bi ku ñuy wax Ubayda Timni Mbooja moom moo ko taalif ab Mauritanien la taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu ci biir téereem dafay jàngale téere bi li muy jàngale rek mooy tariqa tijaan naka lay tarbiya taalibe bi ci yim ko jox moo xam ci salaatu fatiha yeeg ci werde yeeg ci nangam ak ci julli dafa am partie bu mag a mag ci tarixa bi loo xam ne tarbiya ci julli rek la am nan la lay tarbiya ci julli fonk julli gi ak liñ ci wax te boole ko ci ponk yi nga xam ne bu nit ki dul julli ak di teew ca mbooloo ma ca jàkka ja te man ko te ñàkk koo def loolu mën na koo génnee ci tariqa bi ci biir téere bi rek li ñu ciblé sax maanaam solo siñ ci jëli ji nii mooy fi muy jàngale moom Ubayda Mbooja ci maanaam nit ki bu muy julli dafa war a jóge mu ne nit ki bu waxee allahu akbar maanaam buy julli dafa war a déparé yonent bi fi mu jële woon julli gi nit ki buy julli foofu la war a delluwaat loolu nag man moom saraxatan man àgguma xalaat jegewuma sax àgg foofu moom ñun bu ñuy julli sama maas gi fi ñu jóge maanaam fi ñu taxaw foofu la ñuy jullee foofu la ñuy yem amul leneen lu ñuy kiiwaat waaye gaay yàlla yi ni ñuy tarbiya seen taalibe yi bu ñuy julli fa julli jógee foofu ngay dellu nee na boo ne allahu akbar rakkaa yeeg rukkoo yeeg lépp dañ la ko melal yow yaa nga asamaan moom waaw yaa ngi yéeg boo ne allahu akbar yaa ngi def nangam lay tollool ci israawu yonente bi boo siggee nangam lay tollool ci israawu yonente bi noonu ngay def nag di yéeg naka noonu booy jàng fatiha bi alhamdulillahi rabbil alamin yooyu yëpp lan lay tollool loolu dana ko jàng maanaam xëy na yaatal gu bari gi xajul fii même nit ki buy kàbbar ak buy sànni ñaari rakka balaa muy julli gi ak buy jàpp ak bu ne allahu akbar yëpp dafa am ay tolluwaay yu mu am noonu la nit ki di demee ba yéeg ba àgg fa julli ki woon loolu lépp ci biir julli gi la ko nit ki war a sentir kon loolu lu am solo la ci mbir mi nit ki xam ko nga xam ne bu ne allah kon moom dafa war a yëg ne dafa war a dem waratu fee nekk waaw li muy teewlu rek mooy xadaraat yi muy yéeg gi muy yéeg jëm ci boromam
mel ne kuy isra comme ni yonente sallallahu alayhi wasallam yéege woon di teewlu yooyu loolu da koy gën a jox mbir yi te xaqiqatan mbir yi noonu lay demee bu nit ki di jàng alhamdulilah rabbil alamin bala moo àgg iyyaaka na'budu war na àgg moom xayaal boobu muy def ci biiram di yéeg ci alhamdu maliki yawmi diin bu naan iyyaaka na'budu dafay mel ne moom dafay imaginer dem moom dafa toog ci xadara yàlla subhanahu wa taala waaw daf doon wax ak moom sax parce que àggagul woon ci moom waaye ba mu newee nag ba ne cëpp ci xadara ba nag daan ne ko iyyaaka yow képp nag na'budu yow lay jaam waaw foofu bu fa nit ki àggee dootul istimaal damiru ghaib maanaam damiru ku fàddu dafay istimaal damiru ku mu jàkkaar lool waaw dafay istimaal damiru ku mu jàkkaar lool loolu nag iltifaat la loolu mooy bu ñuy wax ci wàllu balaaxa mais bu ñuy wax ci wàllu xaqiqatu julli gi nag wala xaqiqatu fatiha ci boppam yéeg la boo xam ne nit ki dafay yéeg fu sori kon diggante alhamdulilah rabbi ba fii yaa ngi door a yegg nag pour mën a wax ak yàlla iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in kon kooku ku ko teewlu si julli rek maanaam mën nañoo wax ne julli ju am yaakaar moom mooy nekk noonu iltifaat jooju nag yàlla léeg-léeg iltifaat nit ki mooy nettali keneen ba ci yàgg mu indi kooka mel na day wax ak moom léeg-léeg itam nit ki mooy wax di wax ci boppam ba pare wëlbatiwaat wax ji comme li yàlla wax ne walladina kafaru bi ayati llahi wa liqaa'ihi mu ne gaa yi nga xam ne dañoo weddi kéemaani yàlla yi ak weddi ne duñu dajeeg yàlla ëllëg ñaar yooyu yëpp ñu weddi ko xam nga mi ngi wax ne ñi weddi kéemaani yàlla yi yàlla mooy defaat iltifaat daan ne ulaika ya'isu min rahmati ñooñu dañoo yokkat wala dañoo naagu ci sama yërmande ci sama te fekk mi ngi doon wax ci kéemaani yàlla wëlbatiku daan ne ci sama yërmande loolu mooy iltifaat comme niñ ko xamee léegi nag ñu ñëw ci maanaam tas baat yi ci boppam iyyaaka mooy lan iyyaaka damir la comme ni huwa ak hiyaak antaak yooyu nekkee damir noonu la iyyaaka nekkee damir damir mooy baat boo xam ne dafay junju keneen dafay junju ab tur dafay junju ab jëmm loolu la ñuy wax damir damir la joo xam ne damir xitaab lañ koy tuddee maanaam boo ne iyyaaka rek am na koy waxal am na koo jàkkaaroon du caagin am na koy nettali mais am na koo jàkkaar lool kooku ngay waxal moo tax damir bi dafay nekk fii xaalati nasb damir bi foo ko fekk rek fii mahalli nasbin lañ koy wax maanaam ci place bi mu nekk place booba la fa nekk la fa waroon nekk bu fa nekkoon dañ koy fatxa ca kaw waaw léegi nag iyyaaka ñaari baat la wax nañ iyyaaka damir nasb la waaye iyyaaka ñaari baat la dafa am iyyaa am ka ndax danañ wax lan danañ wax iyyaahu iyyaaya iyyaanaa iyyaaki iyyaaka yëpp danañ ko wax kon ka ak ki ku yooyu ay damir la yoo xam ne bokkut ak iyyaa gi bokkut ak iyyaa kon iyyaa lu muy jariñ lii nag moom qadiya naxu la maanaam mbiri naxu nuxaat yi ñi gëstu ci wàllu naxu ñoom ñoo ci indi ay werante ñu wax ne iyyaa damir la joo xam ne maanaam mbir la moo xam ne dañ ko fee indi pour ka giñ war a wax ak ya ak ki ak hum yooyu ñu sukk ñu gàllu ci kawam maanaam ñoom mënuñoo wax rek hum na'budu wala ka na'budu wala ñu ne ki na'budu loolu mënu nekk li mën a nekk mooy faaw ñu indi dara wéer ca iyyaa gi wéer ca ka ñu nekk indi iyyaa daat cay wéer ka gi ñu mën a wax iyyaa ka am ñu wax ne nag iyyaa ci boppam damir la waaye nag dafa dul tàqalikoo ak ka googu maanaam dafay nekk mulaazama ci xaala waaxida waaw nga xam ne ka gi dañ ko ci yokk idaafa la joo xam ne pour tawkiid la
maam iya rek damir la ka gi dañ ko ci yokk pour tawkiid loolu am na ñu wax loolu am ñoo xam ne dañ ne iya damir la li topp ci gannaawam dafay ñëw ngir leeral damir ji ngir leeral iya am ñoo xam ne dañ ne nag iya moom def woon dara dañ koo indi rek pour damir ji sukkandiku ci damir ji dëgg-dëgg moom mooy ka ak ki ak hum ak ki yi nga xam ne mooy tegu ci kaw iya yooyu mooy damir waaye iya dañ koo indi pour sukkandiku ca kon wax mën nañu wax ne ñetti wax a ngi foofu iya damir la joo xam ne dafay mulaazama dafay taqoo ak kagi kagoogu dañ koo indi pour mu tawkiit damir ji waaw mu tawkiit damir ji am ñeneen ñoo xam dañu wax ne iya moom ci boppam damir la waaye lii ñëw ci gannaaw moo koy leeral mooy leeral damir ji góor la nga gis ka jigéen la nga gis ki ku fi nekkul la nga gis hu ku fi nekk la nga gis noonu kon damir ji dafay leeral am ñoo xam ne dañ koo indi pour mu sukkandiku ci kawam rek comme ni ñuy waxee ayyuhal xam nga bu ñuy munaada bu ñuy woo koo xam ne alif ak laam da caa nekk dañuy jiital ayu dóor ci ha ayyuhal mu'minuuna wattaqullaha ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihun ayu googa ñu ne haa gi dafa ñëw rek dañoo teg ayu ngir haa gi sukkandiku ci kawam pour mën a tëb li nga xam ne moo am alif ak laam yooyu yëpp ay wax yu baree bari la loolu lañ ko yokk lil faida rek ngir njariñ waaye xëy na ñu muy amal solo du bari lool léegi nag iyaaka xam nañ ko iyaaka mooy junj boo xam ne dafa ki mu jàkkaarloo lay junj yow comme niñ naan yow moom loolu benn damir la yow damir la moom mooy ki fi nekkul yow mooy ki fi nekk kon iyaaka mooy yow léegi nag mu des naabudu yow lañuy jaamu léegi nag al ibaadatu mooy lan maanaam jaamu ci boppam mooy lan jaamu moom lañuy wax al ibaadatu ci la naabudu génne aabudu comme boo demoon ci qul yaa ayyuhal kaafiruun baat yépp ci al ibaadatu la jóge qul yaa ayyuhal kaafiruun laa aabudu ci ibaada la jóge maa taabuduuna ci ibaada la jóge wala antum aabiduuna ci ibaada la jóge maa aabudu maanaam yooyu yëpp ay verbe la yoo xam ne ñu ngi ko tëggee ci lii nga xam ne moom la ñu tuddee masdar bi mooy al ibadatu ci la lépp soqi ko ci la verbe yooyu yëpp soqi ko ibaada nag buñ koy misaal te jot na ñu misaal ko ndax bari na ay njuumte yu ci am ndax bari na ci sama maas gi soo ne al ibaada soo ne jaamu rek ñoom seen xel ci benn mbir lay dem benn ngay julli wala yu mel noonu c'est-à-dire même toog nii di waxtaan toog di attaaya duñ ko boole ci jaamu su ko defee foofa nga xam ne comme boole wuñ ko ci jaamu lu leen neex mën nañ ko caa wax léegi nag al ibadatu ni ko borom xam-xam yi waxee mooy jëf la joo xam ne dafay tegtale ak toroxlu ak màggal yu jéggi dayo yi nga xam ne moom comme ni ko nit ñi xamee loolu mooy maanaam al ibadatu ci boppam suñu ko waxee léeg-léeg nag ñu jël al ibada def ko ne al ibada mooy attaa fekk xëy na diggante bi am na ak tàqale gu ci am waaw ibada ci sharia moom moo gën a tuuti moom moo gën a tënku taa ibada dañ koy xamle ne jëf la joo xam ne da maanaam nit ki mooy jëf loo xam ne boroomam dana ko gërëm jëf googa nag moom mi ngi koy def ci suufuk toroxlu ak jëfee ndigali yàlla yi ndigali yàlla yooyu bu koy jëfee da koy jëfe ànd ak toroxlu ngir bëgg yàlla gërëm ko ci loola wala muy bàyyi li yàlla tere bàyyi googa ànd ak toroxlu ngir yàlla gërëm ko ci loola bépp jëf boo xam ne yii da caa am nit ki da ko def ci toroxlu waaye nag di ca sàkku ngërmaane yàlla jëf jooja nekk lu muy def di joxe ndigal wala lu muy def di bàyyi tere kooku day dugg ci biir jaamu ci biir al ibada
am na ñuy wax ne al ibaada mooy jëfi mukallaf bi ki nga xam dañ koo togg jëfam ji muy jëf mu wuuteeg bakkanam mu màggale ko boromam maanaam fi'lul mukallafi ala xilaafi hawa nafsihi ta'ziman li rabbihi loolu am na borom xam-xam yoo xam ne noonu la ñuy firee ibaada mooy mukallaf ji di def loo xam ne def gi mu koy def li muy def kat dafa wuuteeg bakkanam dafa jóg fajar ci sedd bi muy jàpp ci sedd bi dox jëm jàkka ji ci lëndëm gi xam nga kii li muy def ak nelaw yu neex yële nga xam ne ñoom Modou Kama ci lañ nekk yooya moom méngoog bakkan waaye moom li muy def wuute na ak bakkanam lool waaye moom da koy def nag ngir màggal boroomam waaw ngir màggal boroomam subhanahu wa taala moo tax al faxru razi ci tafsiram ba mu wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni mu ne al ibadatu mooy màggal ndigali yàlla nga màggal ko ànd ak yërmande ci kaw xeet bi loolu nag moom la razi wax xëy na wax jooju dafay laaj yaatal bu baree bari ndax loola li tax mu tënkee ko noonu ci la bëgg a génne sharia bi yépp sharia bi moom def ndigal yàlla la ak mën a jëflante ak mbokki jullit yi loolu ci biir jaamu yàlla gi la bokk waaw noonu la koy tase Tahir ibnu Ashur al allaama rahmatullahi alayhi wax ne sufiyanke yi nag am nañ beneen gis-gis bu ñu gis ci al ibadatu nee na sufiyanke yi niñ koy firee mooy dañuy wax ne al ibadatu jaamu yàlla moom mooy ñaari mbir la dafa am ñoom sufiyanke yi lu ñuy tuddee al ibadatu am lu ñuy tuddee al ubudiyatu nee na al ibadatu sufiyanke yi dañ ne al ibadatu mooy def loo xam ne yàlla da ciy gërëm fi'lu ma yurdi rabb maanaam nga def lu la yàlla di gërëmee al ubudiyatu nag mooy nga safaane mbir mi maanaam xam nga bii dangaa def looy amee ngërëmi yàlla al ubudiyatu nag da ngay gërëm li yàlla di def ñaari mbir yu bokk ar rida bi ma yafalu rabb loolu la ñu tudde al ubudiyatu loolu mooy ak njaam ci boppam mooy nit ki li yàlla di def di ko neex saa su nekk ala ayati xaal muy neex muy naqari mu yem ci moom benn mbir kooku nag su jaam bi demee ba àgg foofu nag kooku moom gisul leneen lu dul yàlla c'est-à-dire yàlla kese la gëm te lépp lu yàlla def da ko neex neex nag bokkut ak yu bare ci yi nga xam ne doomu aadama yi danañ ko def ar-rida gërëm kooku ci alaama ci yaani maratibul yaqin yi ci la bokk lii wone ne nit ki dafa am kóolute ci boroomam dafa am yaqin ci boroomam ay étape la yu bare cant ci la bokk nangam yooyu boo demee ci wolofal si abbas ba day wax ne santal te muñ yaakaar ragal tuub dëddu ngërëm wakiilu sopp yàlla turshadu yooyu la fa tënk kon al ibadatu mooy def li ngay amee ngërëm yàlla al ubudiyatu mooy gërëm li nga xam ne mooy jëfi yàlla yi taarifaat nañ ko ay moom indi na ci waxi sufiyanke yi wax yu bare xëy na boo koy topp mën na tardé lu bare bari Fakhruddin Razi dafay wax ci bi muy tafsir wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun mu ne maanaam ibaada ci boppam jaamu yàlla dafa am ay maratib ay étape ñetti étape la am lii nag waxi sufiyanke yi la tuuti bi ci njëkk mooy ngay jaamu yàlla te fekk jaamu yàlla gi ngay jaamu nag dara ñoru la ci waaye da nga koy def ngir lan ngir am ci aw yool wala nga koy def ngir ragal ay duma loolu la tuddee al ibada mu ne loolu nag daraja la joo xam ne dafa xaw a suufe lool ndax loolu dafay mel ne da ngaa jël yàlla def ko mu nekk fooy jaar pour àgg ci la nga bëgg mooy yool ba nga bëgg wala mbugal nga mucc ca loolu am na étape bu ko gën a kawe
mooy ngay jaamu yàlla ngir am ci teraangay askanoo ci moom c'est-à-dire mu nekk sa buur nga nekk jaamam maanaam ni ngay askanoo ci moom intisaab gi ngay am ci moom ci nangu gi ngay nangu ay togg jëfam yi mu la togg jëf yi mu la togg subhanahu wa taala loolu moom moo la ci kii mais daanaka sax dépassé nga di ko def ngir naa nga waaye da nga koy def rek ngir wone ne yow da ngaa nangu li la yàlla di teg li la yàlla di togg ci ay takaalif da nga bëgg askanoo ci sa borom subhanahu wa taala itam loolu nag kii na waaye Razi nee na du lu mat nag du lu mat ndax am na leneen loo bëgg féeg yaa ngi bëgg leneen du dul yàlla affaire bi matagul nee na nag ñetteel bi mooy ngay jaamu yàlla ngir yàlla kese ngir ne yàlla kese mooy yayoo jaamu du leneen du benn xarat boo ci soxla waaye itam nga koy def ngir wone ne yow jaam nga ci yàlla jaam mooy koo xam ne service yi yàlla yi rek moom sàkkuwu ci benn dërëm buñ ko ci fay mu ne bii nag mooy kii bu mag bi te moom la ñuy tuddee al ubudiyatu noonu la ko Razi kiiwe waaye am na benn njuumte bu ndaw buy nekk ci waxu Razi boobu mooy wax ji mu wax ne wala tëral gi mu tëral ne di jaamu yàlla ngir aw yool boo cay sàkku wala mbugal moo cay daw loola mu ne daraja la joo xam ne daanaka saaqita la nazila la mbir yu mel noonu loola njuumte la dafay mel ne lenn ci sufiyanke yi seeni wax yi moom dafa am lu mu ko wàll wala lu mu ko virus bu ko ci dugg ndax loolu am na ñenn ñu ko daan wax ci sufiyanke yi waaye loolu du wax ju wér ci tasawuf ndax jaamu dees koy def ngir yàlla di ci sàkku aljana waaye di ci daw safara ndax loolu mooy li lislaam tëral te loolu mooy li mu woo jullit ñëpp jullit bi nag mën naa jóge ci loolu yéeg fu ko gën a kawe waaye du tax foofa mu bàyyi noonu nekk daraja boo xam ne daanaka tekkiwul dara xam nga di jaamu yàlla ngir nangam loolu baaxul ak déedéet loolu lu baax la ndax mooy li nekk ci alxuraan su fekkee ne nit ki nag yéeg na ci dara jooju yéeg ci yeneen daraja yu ko gën a kawe di jaamu yàlla ngir yàlla kese ya xabaza kooku lu am solo lay doon waaye ba tey du jële nag li nga xam ne moom mooy daraja ji nga xam ne ci la jullit ñëpp di taxaw wala lu ëpp ci jullit ñi noonu la ñuy jaamoo seen borom loolu luñ doon wax la ndax dafay bari ñuy wax loolu ni comme diw nee na wala bokk wali yi sàngam nee na xam nga man damay jaamu yàlla ngir naa waaye jaamu ma ko ngir naa déet loolu daraja am la moom waaye ñun ñépp ci daraja ji lañu toll mën nañ koo weesu nag kii ko waaye tamit bu ñu yemee ci daraja ji tamit loolu jaamu yàlla lay tudd ndax loolu mooy mantiqu alquran loolu nag ci la jumhurul mu'minin tamit ci la ñuy aw waaw du ñàkk nag am ñeneen ñoo xam ne dañoo gën a kawe comme li nga xam ne moom mooy yonente saa sallam ñi nga xam ne daf ne leen yéen àjjana ngeen jëm xam nga bu fekkoon ne da ngay jaamu yàlla ngir àjjana rek wala daw safara xalaas yonente ay waxam du daanu léegi su ko defee mën nga dem di naan sàngara wala nga defi leneen bu kenn wax ne su fekkee ne yàlla daf laa wax loolu wala yonent daf laa wax loolu kon day tegtale ne yow mënoo defaat lu dul noonu loolu jëmmi wax jooju njuumte la am na ñu yonent bi wax ne yàlla jéggal na leen seen lépp ñu defaat ak tooñ gu rëy rëy waaye tooñ googu bañ ca àggee sax yonent bi dane bu leen kenn wax dara la ca njëkk mooy ki nga xam ne moom la yàlla doon wax ne in jaakum fasiqun bi naba'in kooku saxaaba la te ba mu ñëwee la mu def Umar ibn al-Khattab daf ne dañ ko rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko def ci ndàkk nag waa ji dafa fekke badar te yàlla ña fekke badar daf leen a tiim ne leen def leen lu leen neex baal naa leen loolu ay yonent sax wax na ko ju bare bari wa maa yudrika la'allahu shahida badara nag ay la'allahu kaza kaza yooyu bari na ci xadis yi kon yàlla mën naa baal nit ki du caagin bu la baalee daf lay tëj ba nga xam dootoo ko mën a moyeti déedéet waaye daf lay bàyyi comme ni nga meloon rek waaw daf lay bàyyi ni nga meloon rek
jaam yi yàlla gërëm nag ñoom yàlla ñu ne leen àjjanaa ngi nii du leen tax a bàyyi jaamu yàlla. moom la yonent doon wax ci xadis ba ne romb naa Muusa muy julli ci xabram xabru nuñ ciy julle waaye dafa am ñoo xam ne julli ak jaamu yàlla neexu xol la leen jox buñ demoon ba àjjana mën nañoo julli. tëkliif amul na am waaye ñoom loolu comme lekk lay doon ci ñoom c'est-à-dire dañ koy sentir comme ni nga xam ne noonu nit di sentiré bu naanee ndox mu sedd ni muy jaaree ci buli gi noonu la am ñoo xam ne noonu lañ toll ci jaamu yàlla. waaye nag sama maas gi nag buñ nee yàlla nee na affaire bi nañ ko arrêté ñoom da leen gënal waaye nag du martaba yooyu mu wax nag yu ama am la te loolu ñu ngi koy jëlee sufiyanke ñu ngi ko jëlee ci dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam li bot rek mooy ñu wax ne martaba bu njëkk bi te mooy jaamu yàlla ngir àjjana ak jaamu yàlla ngir daw safara loolu nekkul loo xam ne lu kii la lu jaadu la nit dafa war a dépasser loolu du wax ju wér téere bi nga xam ne moom ci téere yi gën a wér ci tasawuf la bokk mooy qawaidu tasawuf bu abul abbas ahmad zarruq moom abul abbas ahmad zarruq ay qawaid la def règle yoo xam ne ñoo tënk tasawuf règle bi mujj ci règle yi yaakaar naa mooy 200 et quelque xawma jàppuma lim bi waaye mooy règle bi mujj moom règle bi mujj mooy jaamu yàlla mu ne maanaam kenn wërta wax ne kenn wërta jaamu yàlla ngir nàngam ngir daw safara wala jaamu yàlla ngir nàngam ak yu mel noonu loolu daf ko dajji loolu nga xam ne ñu ngi koy askanale ñenn ci sufiyanke yi loolu daf ko dajji mu ne nit ki dafay jaamu yàlla waaye du jaamu yàlla ngir jëmmi àjjana gi wala ngir jëmmi safara gi loolu taxul muy jaamu yàlla day jaamu yàlla ndax yàlla moo ko digle waaye yàlla nag daf ciy diggee ay mbir loola moo ñu sawarloo nag ba ñuy naafila di yokk suñuy kii di nangam ngir am loola waaye tamit moo tax ñuy daw yenn yu bon yi ngir mën a mucc ca mbugal ma loolu kenn baju ko maanaam wax na cee wax ju yaatu yu kii mënees na caa dellu. beneen mbir ba mooy li tax kenn wërta ŋàññi loolu maanaam martaba bu njëkk bi mooy jëm yàlla subhanahu wa taala ci téereem bi jikko ji mu ëpp lu mu tagg daanaka mën nañ ko wax mooy at taqwa ragal yàlla ci téereem bi subhanahu wa taala alquran moom wax na ci lu bare bari ci taqwa woote na jëme ci taqwa ittaqullaha ba ci yonent yi mu koy wax ne ko ittaqillaha ya ayyuhan nabi ittaqillaha ak ñeneen yaa alladina amanu taqullaha maanaam taqwa daal ci jikko yu ëpp liñ ko traité ci alxuraan ci la bokk. léegi taqwa mooy lan taqwa mooy ngay daw mbugal yàlla ak di xeemeem li nga xam ne moom mooy teraangaam di daw mbugalam moom moo ñëw ci wax yàlla ji mu wax wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna azabahu yaa ngi dégg dañuy yaakaar yërmande seen borom tey daw mbugalam kon jaamu yàlla ngir daw mbugal bi ak jaamu yàlla ngir yaakaar yërmande ja te mooy aljana loola mooy lislaam ci boppam léegi nag nit ki nag xasaba xaalaat yi muy toll nag di yéeg Sëñ Baas day wax ca taarif di xamle luy taqwa tafsiru na taqwa ijtinaabu ma naha ma imtithaali amrihi yaadannuha ca kifaayatu tullaab taqwa daal mooy ngay def lim la digal di bàyyi lim la tere def lim la digal nag àjjana yaa ngi ko ca yaakaar bàyyi lim la tere bañ a dugg safara yaa ngi ko ca yaakaar ndax ñaar yooyu la la tegal ngir nga xeemeem ngir mu sawar loola ci li nga xam ne moom mooy mbir mi waaye nag nit mën naa dépasser loolu jaamu gi mën na koo yéege ba mu àgg ci daraja joo xam ne defatul loolu ngir loolu maanaam jaamu gi nekkatul ngir àjjana ndax léegi dafa mel ne àjjana dafa nekk ci loxoom mu continuer di jaamu yàlla xam ne kooku àjjana taxatul loolu martab boobu nag am nañu ci yéeg saxaaba yeeg nit yàlla yeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam première sallallahu alayhi wasallam moo wax ne
ba ko Aïcha ne looy góorgóorlu maanaam da ngay sonn ci jaamu yàlla ak kii lu la def te yow yàlla dafa laa jéggal sa bàkkaar yëpp li jiitu ak li mujj maanaam yow di amul bàkkaar boo xam ne yàlla moo wax ne li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar moo am bu fekkoon da nga am bàkkaar yow jàppal ne bàkkaar yi jiitu ak yi mujj yëpp dañ la ko faral xam nga kii dawatul safara xeemeem àjjana taxutu ko jóg waaye dafa wax ne moom yonent saa sallam mu wax ne afala akunu abdan shakura xanaa duma nekk maanaam su fekkee ne yàlla teraanga jiir yëpp moo ma ko defal ne ma yow àjjana ña ko liggéey ña nga xam ne ñoo doon jullee ka rakka kii ak yow pour ñu dugg àjjana yow faw yow rasulullahi salaa sallam nga ñëw daati dugg àjjana inauguré ko ibbi ko gars yi door a dugg mais yow boo ñëwagul kenn du dugg waaw ñëpp dañuy taxaw di xaar yow nga ñëw dugg xam nga kooku kenn waxul ci moom naan est-ce que yonent àjjana danañ ko àtteeg naan yonent saa sallam mooy àjjana ci boppam c'est-à-dire bu ibbiwul àjjana kenn amul fitu dugg àjjana yonent yi mooy inauguré mooy dugg mooy xool mooy duggal nit ñi waaw dafa am ci shafaa am ramm gi muy ramm ga dafa am ay façon yu bari ramm ga ci jiitu mooy ramm ñi war a dugg àjjana ngir ñu dugg ko kooku yonent moo leen ciy ramm kooku mooy borom àjjana ci boppam mooy patron àjjana moom buy jaamu yàlla jaamul yàlla ngir àjjana jaamul yàlla ngir naan safara laay daw waaye nag loolu mooy yoon wi nga xam ne moom la war a xamal jul ñi ndax ñëpp tolluñ ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent bi ku ko xam ne yonent bi dépassé ne foofu moo tax mu doon wax ne même su fekkee ne yàlla damaa defal teraanga ji loolu moo tax ma koy jaamu sax kon moom day jaamu yàlla ngir teraanga gi yàlla defal ji ko yàlla defal moo tax muy wax ne afala akunu abdan shakura waaw sukuru nag nan lañ koy defee sukuru sant yaa ngi koy def ci du xéewal gi ñu la dig de xéewal gi nga am ba pare xéewal gi nga am ba pare ba téeku sa loxo nag su fekkee ne da ngay sant cant googa yow soxlaw maanaam du da nga koy def pour am lu la ciy fay wala nangam ndax yow li nga war a am nga ko ba pare amul looy wutiti kon moom sukuru googu te mooy jaamu gi mooy nekk sukuru jaamu googu nga xam ne moom ak sant la ci boppam jaamu googu da koy def ngir jëmmi kami sant te mooy yàlla subhanahu wa taala waaye defatu ko ngir leneen defatu ko ngir àjjana defatu ko ngir safara defatu ko ngir leneen ak leneen bu doon soxla àjjana am na ko ba noppi bu fekkee daw safara loolu tege na boor léegi lan moo fa nekk jaamu yàlla ngir yàlla kooku yonent bi lool la fi nekkee woon waaye nag comme ñëpp duñu yonent bi kon yonent bi li muy tëral ak ñaan yi muy joxe dafay joxe yi nga xam ne moom la nit ñëpp di bokk su ko defee ne ku mën a yéeg foofu fekk ko ca daraja ya mu nekk ak ñamu yar loolu mooy yeneen daraja yi nga xam ne moom la ñu waxoon léegi nag foofu des na benn mbir mooy jaamu gi jee jaamu yàlla ban secret moo nekk ci jaamu sunu borom subhanahu wa taala c'est-à-dire dañuy julli pour lan julli gi maanaam li ñuy def yàlla dafa am lu ci soxla pour jariñoo ko ndax yàlla dafa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun binduma nit ak jinne lu dul ñu jaam ma léegi jaamu googu ñu koy jaamu te moo tax ñu binduñu kon dafa mel ne daf ñoo bind ngir soxla boo xam ne daf koo am ci jaamu gi nga xam ne moom la ñuy def su fekkee ne loolu am na yàlla dootul tudd alganiyu ki doy lu wëlis keneen dafay mel ne kon buñ ko jaamuwul dafay am lu manqué wala buñ ko jaamoo dafa am lu koy dolli suñu jàngatee aaya bi ci zahir bi te fekk ne mbir mi maanaam loolu amul ci mbir mi yàlla digaluñu wala binduñu daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko subhanahu wa taala waaye jaamu googu ñu koy jaamu nag du soxla moo tax mu binduñu kon du ku soxla ku ko jaamu moo tax ñu binduñu du jaamu gi ñu koy jaamu dafa am lu mu koy jariñ moo tax ñu binduñu du ci yooyu benn waaye li tax yàlla bind aalam bi adduna bii ñu nekk yàlla daf ko amal ngir mu nekk feeñu waayu matuk melokaanam yu sedd yi yu sell yi subhanahu wa taala melokaanam yooyu mi ngi feeñee ci aalam bi
maanaam al wujud al ilm al qudra maanaam amuk yàlla gi ak xamuk yàlla gi ak kàttanuk yàlla gi aalam bii moom moo koy feeñal mazhar la mazharu kamaali sifaatihi subhanahu wa taala léegi nag doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom la yàlla amal ci amal gi mu leen amal ñoom ci lañuy xamee matuk yàlla gi amuk yàlla gi ñu ngi koy xamee ci seenuk am ñoom waaye xamuk yàlla gi ñu ngi koy xamee ci seen xam-xam waaye doole yàlla gi ak kàttanam ñu ngi koy xamee ci seeni kàttan ñoom doomu aadama yi yàlla defal leen ruux ak xel yi nga xam ne ci ñaar yooyu lañuy jaaree ñoom doomu aadama yi pour di yéeg nag ci seenu mat yàlla nag wommat leen waaye nag boole leen ak ay mbir yoo xam ne mën nañoo xajamal mbir yi lu ci mel ne bakkan ak seytaane ak yu mel noonu léegi nag faw yàlla doxal mbir moo xam ne moom mooy fàttali li nga xam ne moom lañu xamoon ci moom subhanahu wa taala nga xam ne bu dara amul loolu moom moo fi am yàlla dogal nag jaamu gi tëral ko mu nekk mbir moo xam ne mooy fàttali nit ki kële nga xam ne mooy yàlla subhanahu wa taala te mooy ki nga xam ne yii am yépp ci moom lay feeñal ñu delluwaat ci moom dafa mel ne yàlla dafa sànni benn mbir boo xam ne mbir moomu moom mooy ñuy delloosiwaat pour ñu xam ko moom pour ñu xam ko te xam googu ñu ko xam nag xam googu ñu ko war a xam du moins mooy xam gi nga xam ne moom moo ñuy àggale ci sunu mat loolu si Abbas doon wax ne nit su fekkee ne maanaam du jullit wala jaamuwul yàlla daal su fekkee ne jaamuwul yàlla ak niteem dafay manqué kon nite pour mu mat faw nit ki dafay wëlbati ko dem ci boromam te li ko yóbbu ci boromam nag jaamu gi ñu tëral waaye itam àdduna bi li koy doxal lépp ci jaamu yàlla gii lay awe jaamu yàlla nekkul diggante jaam bi ak boromam rek waaye dafa nekk diggante jaam bi ak moroomu jaamam ci boppam loolu ci biir jaamu yàlla gi la nekk ndax régime bi nga xam ne nizaam bi nga xam organisation bi nga xam ne moom la yàlla tëral ci kaw suuf li nga xam ne mooy fexe ba du yàqu mooy jaamu yàlla mooy fexe ba du yàqu moom moo lay jàngal naka ngay doxalee sa diggante ak sa moroomu nit naka ngay doxalee sa diggante ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom nga bokkal kaw suuf gi yooyu yëpp jaamu gi moo koy déterminer jaamu googu moom moo lay delloo ngir ngay xalaat ci ki nga xam ne moom moo la bind ak i mbiram ci loolu ci ngay fexe ba yéeg ci daraja ji nga xam ne moo nga war kon dafa mel ni di laa tëralal mi ngi mel ni escalier yàlla dafa nekk ca kaw walillahi almasalul aala am njariñ lu fa nekk fa moom loo xam ne yow da nga ko soxla mu tegal la ab escalier ab échelle bi mooy jaamu gi léegi nag ngay yéeg ci échelle bi yow yaa ngi jàpp ne moom daf laa tegal échelle bi pour nga yéeg ci moom jëm ci moom wala daf laa soxla wala dangam déedéet ndeke daf na koo tegal pour nga mat yow ndax boo àggee ca moom ca ngay am la ngay jariñoo yow sa njariñ ca nga koy fàggu ci loolu lépp kon ci jaamu bi dafa mel ne yow da ngay jaamu pour sa bopp yàlla daf la koo tegal kon yàlla li muy wax mooy binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma jaamu gi soxlawu ma ko de waaye ñoom seenug bind ci boppam mat ga ñuy mat mi ngi nekk ci biir jaamu gi ñuy jaamu moo tax yàlla ne su fekkee ñépp dañ maa jaamu du ma wàññi dara du ma yokk dara su fekkee ñépp dañoo bañ du ma wàññi dara kon mbir bi kan lay wàññi ñoom ñiy jaamu kon loolu mooy illa li ya'buduni jooju illa li ya'buduni jooju moo tax Ibnu Sina dafay wax ci benn téeram bu mu tuddee al isharaat mu ne doomu aadama mënul dox moom kese maanaam mbiri boppam mënu koo doxal moom kese
faaw mu bokk ak keneen ci ñi mu bokkal adduna bi kooko teg mu teg ñoom ñaar ñuy liggéey pour affaire yi mën a jëm ci kanam maanaam nit mënul loolu la Ibnu Xaldun di wax ca muqaddimaam ba ne al insaanu ijtimaiyun bi tabiihi maanaam doomu aadama dafa social ci boppam maanaam doomu aadama koo gis rek am na lu mu soxla te loolu mu soxla ci keneen la nekk kon faaw ñu booloo moo kook léegi nag comme dañoo war a bokk nag faw mu am lu tëral bokkoo gi nan lay demee est-ce que ku man sa morom duma la war a doon wala dafa am règle yu ko war a tëral règle yooyu nag moo fi indi jaamu te règle yooyu faw am ku koy tëral am ku ñu yónni muy tëral loolu yàlla mooy tëral waaye yónni kuy organiser tëralin boobu nan lay demee waaye kooko di ko tëral faw mu am benn mbir boo xam ne moom moo ko yeyoo mooy topp gi ñu ko war a topp loola muy digle noonu képp ku ko topp am njariñ goo cee am fii ak fa ñu jëm waaye képp ku ko ca mooy am njariñ boo xam am lor boo xam ne moo la ci dal fii ak fa ñu jëm xam ki yónni nag kii tëral nii ak kii tëral nii dayo ba mu am ca ka ko yónni ak li ñu tëral nii mooy lan loolu lépp nag moo lay jox jaamu yàlla nag di ko baamu saa su nekk di ko tëral di ko tëralaat maanaam heure bu nekk nit ki war koo def ngir di fàttaliku saa su nekk ki nga xam ne moom moo ko bind ki nga xam ne moom la yónni li nga xam ne moom la ko yónnee ñett yooyu su ci nit di xalaat léegi nag loolu moo la yóbbu ci sa mat gi yow doomu aadama jaamu nag ci biir jaamu dafa am benn aspect bu am solo buy nekk ci biir loo xam ne xam naa ci la ñuy taxaw incha allah aspect boobu mooy nit ki jaamu gi faaw ñaari mbir daje ci faaw muy jaamu yàlla ndax jaamu mbëggal ki màggal la ak fonkeel def dara ngir di toroxlu ca loola ngir màggal sa borom màggal googu nag ñaari mbir a ci am faaw nga def ko ngir mbëggeel wala nga def ko ngir ragal dara ngir ragal dara léeg-léeg nit ki mën naa bëgg mën naa def ak jaamu ngir bëgg yàlla rek wala boog mën naa def jaamu dara ngir bëgg ko rek foofu sax si la mbir mi di gën a neexee ndax loolu moom da ciy kontaan moom miy jaamu su fekkee dafay jaamu loo xam ne moom bëggul li muy jaamu wala bëggul ki muy jaamu xam nga def gi neexu ko ci biir xolam waaye mën na ko def ci bitti nag def ko nag bu ànd ak mbëggeel nag loolu mooy li neex loolu lay tuddee xalaawatul imaan jooju yàlla di wax yonent sallallahu alayhi wasallam di wax moom la arab ba doon wax ne ahabuki ijlaalan wa ma biki qudratun alayya walakin mil u aynin habibuha ne ko ndaw si man dama laa bëgg lool ba nga xam ne dama lay màggal waaye nag du caagi ne yow yaa ma man wala dama laa ragal waaye dangaa fees sama bët bëgg gu ànd ak maanaam yëkkati gi ak fonkeel gi dafa ànd ak mbëggeel léeg-léeg tamit nit bëgg nit jaamu yàlla wala jaamu dara ngir ragal loola mere ko wala kooka mere ko تعصي الإله وأنت تظهر حبه هذا لعمري في القياس بديع لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع doo bëgg mu mere la moo tax nga koy jaamu léeg-léeg tamit nit bëgg nit waaw loolu la ibnul qays mutanabbi astaghfirullah doon wax anta alxabibu walakinni audu bihi min an akuna muhibban gayra mahbubi mooy di jaamu yàlla ngir yàlla bëgg la léeg-léeg nit dana ko def waaye yii yëpp nag mu ànd ak mbëggeel foofu la jaamu gi di nekk nag maanaam loolu la ñuy wax gaayatu zulli wal gaayatu tazalluli wal xuduuci wa taazimi qalban wa qaalaban am na ñoo xam ne noonu la ñuy taarifee noonu la ñuy xamlee jaamu mooy dayob toroxlu ak dayob màggal ak dayob yëkkati ak dayob fonkeel nga koy defal kenn
nga koy defal yàlla ci biir ak ci bitti waaw ci biir ak ci bitti moo tax baatu diw day bokkaale xaw a jafe wala diw day jaamu keneen ku du yàlla xaw a jafe nit même bu sujjootalee ab xëram ci saasi du nekk yéeféer ci saasi ndax faawu xalban wa xaalaban nekk ñëw moo di ne li muy jaamu wala li mu sujjootal faaw ci xol bi ci boppam sujjootal loolu pour mu mën a tàbbi ci ak kéeféer waaye mën naa sujjootal dara fekk dañ ko forcé mën naa ta sujjootal dara fekk dafa juum yooyu yëpp du nekk jaamu mën naa sujjootal dara ama léegi nag kon bu ñu tuddee aw nit ñu tuddee ne ubbaadul xubuur wala ñiy jaamu ay xëram ñiy jaamu ay bàmmeel ñiy wër fekk na xëy na dañoo wër ba dañoo def loo xam ne njuumte la ci bàmmeel bi moo xam ñu wër ko wala ñu sujjootal ko wala ñu cay ñuy lekk suuf saak ñuy nanga mën a bu mu ci manti doon loola manees na koo konte mu nekk njuumte ci biir li ñuy def te muy jaamu yàlla waaye mëneesu la wax ne ñii dañuy jaamu leneen ndax jaamu nag du lu yomb jaamu faaw nga jaamu mii mel ne nga fekk ñuy yëkkati drapeau yëpp dañ naan tekk daati yor seen dox kenn ñemewut a yëngatu ba hymne national bi di pare loolu jaamu la wala du jaamu kenn du ko tuddee jaamu ndax du gaayatu tazallul wala waaye même bu ko nekkoon sax du xalban wa xaalaban maanaam biir ak bitti nga xam ne sa xol bi ak sa yëg-yëg dafay màggal dafay jaamu loolu wala dafay àgg ci dayob di ko màggal déedéet waaye lii mbir la moo xam ne instruction la bu ñu teg ne bu ñuy def lii lay def bu ñuy def wala buur yi ñuy nuyu nga xam ne bu ñu xasee ba dugg ci saal bi ñëpp jóg taxaw ba ñu toog ñu kii leen ñu ngi leen di màggal nag loolu ak màggal la waaye du xalban wa xaalaban du biir ak bitti leen màggal àggul simit ci gaayatu tazallul wala xudur yooyu xam naa yu baree bari la yu jara yaatal ci yeneeni jotaay incha allah xëy na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lañ doon bëggoon def waaye waxtu wi dab nañu suba incha allahu ñu tàbbi ci wa iyyaka nasta'in ak lu tax ñu jiital iyyaka door cee teg na'budu ak na'budu boobu lu tax waxul a'budu mu wax na'budu ak yeneen yu ci aju incha allahu taala ñu teg foofu sunu baaraam ba suba wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu